asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. ñu nuyu itam ñi ñuy suivre ci chaîne bi sama xalaat di fàttali itam tradipraticien nga yaa ngi nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam ni soxla nañ la tamit ba léegi da ngay recevoir foofu numéro bi moo nekk suuf écran bi mën nañ la fa contacter. xam nga ñi am tam dëgg nañ zone boobu yor seen xale yu ñu bëgg yóbbu ci daara alxuraan internat. tam mën nañ la contacter parce que yor nga foofu benn internat sa kër. voilà ak tamit école française pour ñu bëgg seen doom dem école privée. am na école privée tam boo yor foofu buy jàngale ci Kër Massar waaw Kër Massar yëpp Kër Massar nag voilà parce que am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi dëkk zone boobu te ñu ngi lay suivre te loolu xamuñu ko ñu xam ko baax na ci dafa internat alxuraan ak école française voilà yëpp tam ci liggéey bi laa parce que lépp ci wér-gu-yaram ak éducation waaw voilà professeur tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne waxoon junjoon nga ko vidéo bi passé muy économie rubrique économique waxoon nga ci cere ngay ñëw kon ñu déglu la ba xam loon ciy baaxee ci business cere waaw Pape cere moom business bu mag la xam naa ni nag njóobeen yi moom damay ragal bu ñu ko business ni dañu lekk lépp waaw parce que xam nga cere am na ñoo xam ne sax ñi may waxee ni ñoom xam nañ bu baax li may wax parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey ay quantité yoo xam ni mënu leen a satisfaire sax di ko yóbbu Europe donc kon cere loo xamante ni business bu mag la mais bala nga egg ci business bu mag bi da ngay commencer ci bu ndaw bi exemple gis nga jaaykatu cere yi nga xam ñoo nekk ci koñ yi gis nga koñ yi Pape jaaykatu cere yu bari nga fa te am ñoo xam dañuy teel a jeexal parce que ñiy lekk cere Sénégal rek dafa bari te aussi li tax mu nekk business mooy ñu bari toggatuñ cere seen kër li tax toggatuñ cere lenn rek la de bëgg nañ ko de mais sunu xale yi génération yi ñu bari mënatuñoo ay mooñ ak araw ak yu demee noonu léegi da ngay gis ni même boo bëggee jënd cere togg cere sax da nga dem jënd cere ju pare ñëw pour togg da ngay ñëw tay rek léegi presque noonu la ñuy def ok donc bu ko defee nag kon ki nekk ci koñ bi di jaay cere business bu baax la léegi bu ko defee am na ñoo xam ne sax dañuy def ñaari façon cere bu am laalo ak cere bu amul laalo nga xam ne booy jënd ñu xool ban moo la ci neex donc am na ci ñu waaw caagre yeeg yooyu donc am na ci ñoo xam ne aussi dañu am yenn feebar yi dañu am ay tension yu demee noonu ñu mel ni mag yi yenn mag yi mais ñoom ñu ci bëri en général cere la ñuy faral di reere dañuy dem jëndi cere ak yu demee noonu kon business la boo xam ne business bu rentable la mais buñ jógee ci ñooñu tax ñuy wax en général mais ki nga xamante ne day bëgg a def business carrément moom day moderniser liggéeyam surtout day moderniser liggéeyam day defar quantité da koy defar qualité surtout mais emballage aussi maanaam defar say cere yoo xam ne cere yu wow la defar ko emballage yu rafet comme naan 500 grammes 1 kilo ak yu demee noonu 250 grammes bu la neexee jaay bu la neexee sax defar par 10 kilos dem ci supermarché yeeg yu demee noonu xam nga dugg ci internet beeg yu demee noonu dañ ciy mën a génn donc mën nga dem tamit proposer yenn restaurant yi nga xam dañuy togg cere nga leen di defaral cere di leen jaay comprendre nga xam ne ñoom da nga leen di livrer rek ñu tayal kiyal seen bopp donc loolu aussi ci kii bi la nekk bu la neexee tamit nga ubbi sa restaurant boo xamante ne spécial cere rek ngay jaay exemple mën na nekk daal loolu mën gisaguma ko sax de waaw mais da ngay innover spécialisé wu ci cere façon cere yëpp ak façon plat cere yëpp waaw kay nga xam ne léegi ki bëgg cere day ñëw parce que xam nga cere bëri na ay façon am na ñoo xam ne cere mbuum lañ bëgg ñii cere nu mu tuddati baase ak waaw cere siim ak cere waaw loolu dafa bëri ay façon laalo bu amul laalo ak yooyu cere kese cere meew ak yu demee noonu donc su boobaa yooyu yëpp donc mën nga def nga xam ne loolu ngay spécialisé su boobaa da ngay gis koo xam day ñëw te toog ni la cere ak meew laa bëgg dafa ko moo xam sax sunguf bu la neex ngeen ko sunguf meew wala meew nag wala comprendre kenn la cere maafe la cere baase laa bëgg cerey gerte ñi la cerey gerte xam nga ñi la cerey mbuum am yoo xam dañ koy wër mais duñ ko xam comprendre donc mun la neexee kon mën nga ubbi sa restaurant boo xam ne uniquement cere kese ngay spécialisé wu donc loolu anta cere wala waaw kay wala faatu cere waaw faatu cere suuf donc mu ngi noonu day dox de waaw masha Allah donc mën nga tamit di defar cere pour les événements exemple maanaam ñu xamee la nit ki bu amee événement nga defaral ko cere surtout ay gàmmu wala ay màggal nit ñi di la recommander ak yu demee noonu ñi nga xam ne ñuy defar comprendre nga wala yenn événement yi donc loolu aussi mën na nekk donc loolu aussi ci business bi la dem ak donc ñu noonu beneen business bi mooy nga fexe ko nag di exporter mooy bu mag bi moom
di ko yóbbu bitim réew ak yooyu. donc am na ñu koy def ci cere bi nooy bi ak caakri bi cere bu wow bi. waaw di ko jaay parce que man tamay fàttali tamit nekk dem ko faa daan jënd. da ko yóbbu États-Unis Europe. moo koy day dox laa lay mooy sachet yi. ak araw. ak araw. voilà waaw am na GIE yu bëri léegi noonu la ñuy def. waaw man gis naa ko xam ne mi ngi ñuy suivre ci net bi la nga xamante ne ñëw na sama clinique loolu la may expliqué ñoom loolu la ñuy defar ay caagri cere araw mais nee na mënuñu am lu doy. si dañuy parce que dafa dox. maanaam ay tonnes la ñuy defar mais mënuñu am lu doy dañ koy yóbbu Europe ñoom lan donc ki ci nekkul nag moom mën na bañ a xam business bi mais boo ci nekkee ba am opportunité non mënatoo defar lu doy. waaw am na duñu xam ni business la sax dañuy defe ne ay nit ñu koy defar nii la rek. waaw kay waaw. te business boo mënta gis yow mën na exister de boo ñëwee nga bëgg si bul créer daanaka mën naa ni sax léegi soxla ngay créer benn affaire à partir de zéro. après nga sonn ci pour fexe nit ñi xam ko après pour fexe jaay ko loolu dafa metti liy dox déjà ngay ñëw nga xool faay bu ci nekk yow nga régler faay bi. comme da ngay fekk produit boo xam déjà moom nit ñi xam nañ ko mi ngi dox. waaw mais niñ koy defaree dëppool ak jamono am na daal nu mu gën a baaxee. nga moderniser ko waaw gën ko def mu gën a pratique gën ko def mu gën a rafet et cetera nga yokk ci benn valeur ajoutée daal. su ko defee yow déjà lii nit ñi ñu ngi ko doon jënd. waaw yokk nga ci lu gën a tax nit ñi gën koo bëgg loolu moo gën a yomb a jaay. mooy waaw ka nga ñëw indi lu bees dàq lu kenn xamul. waaw loolu tam ñiy def business ñu koy bàyyi xel dina si baax. waaw luy dox déjà. mooy gën a yomb a doxal. te li doxul li doxul waaw li dox kese de waaw li dox de boo laalee rek mu dox. voilà c'est déjà nit ñaa ngi koy. effectivement beneen bi. mooy ñi bëgg a dugg ci business bi bu ñu defee ay recherche yooyu dinañ gis ni tamit léegi comme ni nga ko waxee noonu Pape am na ay machines yoo xam ni ay araw lay def ak ay wal ak yooyu machine kii yoo sànqal yeeg yooyu xam nga loolu dina yombal seen liggéey te yooyu yëpp léegi defe naa nit ñaa ngi koy defar man gis naa Thiès ko koy defar machine araw ak yu demee noonu donc yooyu bu nit ki bu ci bëggee dugg mën na def recherche ci yooyu donc bu ko defee kon matériel bi ñu koy defaree daanaka yëpp am na fi nekkul matériel booy jéggaani ak yu demee noonu donc comprendre donc mi ngi noonu. vraiment opportunité léegi la gën a bëri. léegi la business gën a bëri léegi la business gën a yomb. li ci am solo mooy dañoo xam ne dañoo takk ay verre duñ gis benn. duñ gis ay verre yu lëndëm xaw ma yu niin lañ takk. doo gis benn da ngay romb business doo leen gis. mais dëkk bi ay business kese la ay opportunité kese. te nekk nañ ci jamono bu gën a favorable te day jëm kanam jamono yi gën a favorable pour def business mu dox. parce que nga doon def business. nga nekk sa koñ ñun temps booy def business nekk sa koñ sa waa koñ doo nga koy xam. da ngay toujours yaa ngi jéem a fexe nu muy doxee ci quartier bi. léegi da ngay def business nekk sa biir pantre tëj bunt bi caabi ko. yor sa connexion internet. adduna bi yëpp xam ne yaa ngi def business. kon léegi mooy jamono bi gën a favorable pour def business. te loolu ñu bëri nag xamuñu ko dañu ko négliger. loolu laay wax sama soxna ma ne ko bu waxee ay magasin ma ne ko non magasin léegi amatul njëriñ benn daanaka. ci seen genre liggéey. peut-être am na ñoo xam ne sax xëy na magasin mais comme que yow ay da ngay. def stock daal xanaa waaw kay mais comme que da ngay laay ak yooyu. ma ne ko sa néeg sax daanaka doy na wala sa buntu kër. mais jërul sori. parce que jaayoo koñ bi léegi. mais ñeneen ña nekk Guédiawaye ña nekk Pikine ña nekk Europe ñooñu ngay jaay àddina ngay jaay. léegi bu fekkee yaa ngi jaay àddina nag yow sa koñ bi kese du lay intéressé maanaam place bu ñu ko daan ubbi. mooy li nga wax koñ bi moo taxoon. te boobu fa la daan yem. ma ne ko place boo ko ubbee kiy jënd si ci place bi. kenn du jóge Caaroy wala Pikine wala Yëmbal di ñëw di jënd si. parce que xamuñu la. mais bu fekkee nag yaa ngi ci internet bi exemple. boobu àddina mu yëpp moo lay xam. su boobaa sa néeg mën nga fay def say bagage wala sa kii du jar yenn location yu métti yi. jeex na mais malheureusement am na ñoo xam ni. ba léegi comprendre comme professeur yaakaar naa li nga xam noonu am na solo ñu ci bàyyi xel. parce que dafa am affaire yoo xam day nekk ci dëkk bi tam nit ñi di ko romb duñ ci bàyyi xel waaw. te di nga ko wax peut-être kenn seetaan ko ne tiens man lii te fekk mu nekk nit koo xam ne kat dafa am possibilité yu bari pour def loolu lu ko yomb la pour mu def ko. am na ay opportunité bu ko jege la. mais malheureusement gisu ko. te peut-être moom mën na am na këram moo wala boog dëkk naag ñaar wala ñetti femmes yoo xam ne ñu mën a cere lañ. waaw te defuñu dara. bu ñu xëyee suba ba ngoon toog di waxtaan di wax yu seen yoon nekkul. moom tam am na possibilité ba am na temps pour jaayee. ñooñu bu ñu collaboré def nañu entreprise. ñetti femmes yu mën a cere benn waay ji bu mën a commercial. entreprise 4 personnes taxaw na waaw léegi ñu am seen benn 50 000 100 000 daal démarré commencé waat defar seen cere moom mu gérer njaay bi ñuy gérer defar cere bi entreprise taxaw na. day dem ba mu nekk entreprise bu mag a mag. c'est pas compliqué. effectivement waaw kon loolu am na solo ñu la si remercier bu baax ci partage bi. di jox rendez-vous ñi ñuy suivre semaine prochaine ci yeneen vidéo incha allah. incha allah jërëjëf.